Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu fukkeelu jotaay ak ñaar ci majalisu ramadan yi nga xam ne dañ ci fàttalante ay suñu boroom di melal ñi gëm yàlla ni ñuy mel, ndax képp ku gëm yàlla nga jéem a yor melokaan yooyu bala nga fay jóge. ci suratu al imran ci aaya 27 suñu boroom a ngi wax ne laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika fa laysa min allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tugaa wa yuxadirukum allahu nafsa wallahu rahufun bil ibad wa yuxadirukum allahu nafsa wa ila allahi almasir. suñu boroom tabaraka wa taala di wax ne ñi gëm yàlla du ñu jël ñi weddi yàlla, ñi gëmut yàlla di leen def ay péete, di leen def ay soppe, di leen def ñoo xam ne ñi ñuy dimbalanteeg ñoom lañ, di doon ñoo xam ne dañuy tuxal xibaari jullit ñi di leen ko jox, di leen wan waaye feebal yi nekk ci jullit ñi ñu koy yëgal seeni noom. suñ boroom nee na ku gëm yàlla du mel noonu. laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. mu ngay wax ca suratu nisa allazina yattaxisuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin ayabtaxuuna indahum alizza fa inna alizzata lillahi jamia. ñi nga xam ne dañuy jël ñi wedd yàlla, ñi gëmut yàlla, def leen ay xarit, def leen ay péete, def leen ay soppe yoo xam ne dañ leen a teg ci kaw jullit ñi, ñoom lañ gën a sopp ci jullit ñi. suñu boroom ne moo ndax dañ fay wut teraanga, te li ci gën a bari loolu lay doon. ñu yaakaar ci kooku gëmul yàlla njariñul àdduna joo xam ne séen nañ ko ci moom, tax ñu di ko jéem a jege, di jaay jullit ñi sax ci ñoom, maanaam di tudd ay mbiri jullit ñi di leen ko jottali ñoom yoo xam ne waruñu ko woon a mën a xam lu dul ci ab jullit boo xam ne moo nekk ak jullit ñi moo leen ko mën a jottali. suñu boroom ne su fekkee teraanga lañ fay wut, teraanga lépp yàllaa ko yor. fa inna al izzata lillahi jamia. waxam ne yaa ayuha alladina amanu laa tattaxisu alkafirina awliyaa min duni almuminin. yéen ñu gëm yàlla bu leen jël ñi weddi yàlla, wala boog ñoo xam ne sax donte ñi ngay tuddoo gëm yàlla waaye defuñu la yàlla digle, bàyyiwuñu la mu tere. kooku ab jullit waru koo def koo xam ne da koy xamal mbirum biiram. wax na ko feneen laa tattaxisoo bitaanatan min dunikum, laa tattaxisoo bitaana mooy koo xam ne da nga koy xamal sa biir, say secret da nga koy waxanteeg moom. kooku borom bi nee na bu ko kenn séq ak koo xam ne du ab jullit dëgg boo xam ne bu gëm yàlla la. suñ boroom ne loolu de ku ko def wa man yafal dalik fa laysa min allahi fi shay. amatul ci yàlla dara, amatul ci diine dara, doonte ma ngay tuddoo diine waaye nooni lislaam yi la def ay xarit, ñoom la def ay soppe, kookee amatul ci diine dara. mu ne nag illa an tattaqu minhum tuqaa, lu dul nag li ci yàlla maye mooy jullit bi nekk ci barab boo xam ne ña yilif barab ba am fa doole, mooy ñooñu wedd yàlla. bu boobaa day mën naa séq ak ñoom maslaam kaw moo xam ne dana tax mu mucc ci seen lor ñoom ba duñ ko gàllankoor ci diineem, waaye ab xolam nag moom du leen ca jox dara. jëflanteeb kawam nag ay waxam mën na koo rafetal digganteem ak ñoom,
jëflanteem mën na koo rafetal digganteeg ñoom ngir fegoo ko seenu ay illa an tattaqu minhum tuqaa wa yu'adhirukumullahu nafsa. borom bi nag nee na mi ngi leen di moytandikuloo boppam ngeen xam ne lam ca teg xul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu llah. li ne ci seen biir xol yi ci xëy na cofeel goo xam ne ëmbal ngeen ko ñooñu weddi yàlla ngir yaakaar ci ñoom mbiri àdduna, bu ngeen ko dencee ci seen xol wala ngeen feeñal ko lépp yàlla xam na ko. koo xam ne itam nag ma ngay jëflanteeg ñoom ci kaw waaye nag xolam moom daraam nekku ci ñoom, sopp leen ci xolam, da leen a noonu ci xolam, waaye nag ci maslaak ñoom ci kaw ngir bu ko deful mën nañ koo lor, mën nañ ko gàllankoor ndax barab ba mu nekk mën naa am ñoo ko yilif, ñoo fa am doole. loolu moom suñu boroom nee na maye ne ko illa an tattaqu minhum tuqaa. loolu kon ab jullit dafa bokk ci ay melokaanam ki muy sopp mooy ku gëm yàlla, te bu koy sopp itam ngëm yàlla ga rek kay tax mu sopp ko. mën naa am sax amalu ko benn njariñu àdduna bu feeñ, mën naa am sax mu koy lor, waaye li feeg mi ngi nekk ku gëm yàlla rek moom na ku bëgg ngir ngëm bi mu gëm yàlla. ka weddi yàlla itam nag mën naa am sax mu amal ko njariñ àdduna lu feeñ, te njariñ lu mu la amalit la mu ëmb ci lor moo ëpp, ndax loo ko gën a jege rek gën koo sopp rek di gën di sori sa diine. kooku kon lu mu amal njariñ ab jullit du tax mu sopp ko, ndax jullit diineem ak luy maye ngërëmul boroomam moom la jiital ci njariñi boppam, moo tax kon ku mu gis nga nekk noonu bu yàlla ak lu mu mën a am ci yow njariñ du tax mu sopp la, du tax mu bëgg la, du tax mu jege la. koo xam ne itam gis na ci yow ak ngëm yàlla, lu mu ñàkk-ñàkk lu mu mën a jariñoo ci yow ci àdduna itam du tee da lay sopp ngir yàlla. loolu mooy melokaanu jullit. kon loolu itam ci melokaan yi nga xam ne jullit ñi war nañ koo jéem a meloo ci la bokk, te mu jafe lool ci jamono nga xam ne noonu yàlla yi yéefar yi lu baree bari ci teraangay àdduna bi dañ ko yore. loolu jullit yu bari dañuy am complexe ci ñoom, li leen jéem a jege di tiitaroo sax sama xaritu nangam bi, koo xam ne du jullit muy ware na xaritam na mu koy fonke cër ba mu koy jox du ko jox ki nga xam ne ab jullit la ne moom. léeg-léeg sax kooka lu mu soxlaa xam ci jullit ñi ci moom la koy jaare. loolu nag moom la borom bi wax ne ku koy def na nga xam ne dese woo ci diina dara, wa man yafal dalik fa laysa min allahi fi shay. kon nag loolu moo doon darsu tey bi, nañ ko bàyyi xel bu baax. bépp melokaan boo xam ne suñu borom nee na ab jullit nii la war a mel, jullit bi da caa war a góorgóorlu ba bis buy dajeeg boroomam fekk am na ngëm yàlla gu mat sëkk, ndax foofa kat ngëm yàlla rek moo li fay jariñ ab jaam. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam. ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38. ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.